asalaamaaleykum mbokk yi tey la talaata ñaar fukki fan ak juróom-ñaar ci dul xijja muy weeru tabaski di fukkeelu weer ak ñaar ci atum junni ak ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak juróom-benn ci gàddaay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dëppoo ñaar fukki fan ak ñeent ci weeru juin ci atum ñaari junni ak ñaar fukk ak juróom. ñaar fukki fan ak juróom-ñaar bokkul ci lim yu fàtte lim bu rafet la kon tey ci talaata ji rafet na li ñu ciy teetar ak wàccandiku moom talaata mooy ku ca watu wala ku ca daloo wala ku ca ñaw. ñaanu bis bi yow yàlla maa ngi lay ñaan nga musal ma ci lottu ak tàyyel ak ragal ak nay ak màggat ak mbëggalum bàmmeel. allahumma inni a'udhu bika min al-'ajzi wal kasali wal jubni wal bughli wal harami wa 'adhabi al-qabr. allahumma inni a'udhu bika min al-'ajzi wal kasali wal jubni wal bughli wal harami wa 'adhabi al-qabr. xadiisu bis bi jëleef na ci sunu yaay Aysa yal na yàlla gërëm ko mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam saa yu masaan a gis lu mu bëgg day wax alhamdulillahi alladi bi ni'matihi tatimmu salihat. saa yu masaan a gis lu mu bëggul day wax alhamdulillahi ala kulli xaal. xadiis bi ibnu maaja nettali na ko an aishata ummul mu'minina qaalat kaana rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam idaa ra'aa maa yuhibbu qaal alhamdulillahi alladi bi ni'matihi tatimmu saalihaat wa idaa ra'aa maa yakrah qaal alhamdulillahi ala kulli xaal. rawaahu ibnu maaja. waxtu julli yi suba waxtoom dana tàbbi 5h27 juróomi waxtu yu tegal ñaar fukki simili ak juróom-ñaar. tisbaar 13h36 benn waxtu wu tegal fanweeri simili ak juróom-benn. takkusaan 16h36 ñeenti waxtu yu tegal fanweeri simili ak juróom-benn. timis 19h38 juróom-ñaari waxtu yu tegal fanweeri simili ak juróom-ñett. gee 20h49 juróom-ñetti waxtu yu tegal ñeent fukki simili ak juróom-ñeent. loolu mooy waxtu julli ci Touba ak li ko wër. bu fekkee nekkoo Touba soo ko féetee penku ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre dina wàññil benn simili soo ko féetee sowwu ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre dina yokkal benn simili soo ko féetee Saloum wala Gànnaar téeméeri kilomètre dina yokkal benn simili. jant bi dana fenk 6h42 juróom benn waxtu yu tegal ñeent fukki simili ak ñaar di so 19h34 juróom-ñaari waxtu yu tegal fanweeri simili ak ñeent. yàlla nanu yàlla nangul te nangul leen amin. من أجاب